at-taawunu fi diini wal xayaa di mbooloo mu ànd di jàppalante ci seen wàllu diine ak àdduna. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammad ibn abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokki kippaangoog at-taawunu fi diini wal xayaat, mbokki julli di ñuy déglu ci mboolem jumtukaayu xarale yi, mbokki auditeur rajo Benno FM, nu ngi leen di nuyu ci nuyób lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. amaan mbégte dellusiwaat ci jotaay yi nga xam ni noo ngi koy taxawal ci ay bis yi tuddee ko yóbbalu màggal, ngir fas yéene berndeel sunuy roox njëkk nuy berndeel sunuy yaram, ndax cant gi sëriñ bi woote dafa aajowoo ci ñaar yooyu, benn munta dem bàyyi moroom ja. loole tax jëwriñu kippaango gii di at-taawun fi diine wal xayaat sëriñ Mor Talla Fall nos jotaay yi nu wut ay woroomi xam-xam yu jekku lef ak wëpp yi ñu leen jox ngir ñu mën a dimbali nit ñi, yee leen, ommat leen, jox leen ab yóbbal bu doy buñ mën a yóbbuloo ngir ñu mën a dëppoog ngërëmal sëriñ bi. tey sunu ñaareelu gan di sëriñ Fàllu Buso Xasan wala sëriñ Fàllu Buso Aas, mu war a ànd ak ñun ci jotaay bu am solo, muy waxtaane julli gi sëriñ bi julli woon ci géej gi. lan lañ ci mën a jàngatee, lan mooy sabab yi, sekkere yi nekk ci julli gi, waaye lan lañ ci mën a jëlee ci ay bind yoo xam ni dinañu jariñ sunu diine, jariñu sunu àddina. xam naa dinañ xamle sëriñ Fàllu ci tënk. boroom xam-xam la boo xam ni jaar na fi doomi soxna yi di jaar, mooy bu ñu waree dal alquran nu yóbbu leen ci daara njàngaan yi, mu nekk fa ba wattu téere suñu borom bi tabaaraka wa taala. bi mu ci noppee tamit tërlu na ci njàngu cosaan yi ñu koy wax majalis, waaye ci noonu ci la tabbee ci daara ju mag jee nga xam ni sëriñ Murtala Mbàkke moom sëriñ Tuuba moo ko defoon ngir yombalal doomi jullit ñi ngir ñu mën a am xam-xamu diine, am xam-xamu àddina, tuddee ko al Azhar. ba mu fa jàngee ba njàngam noppi foofa ci la laxasee dem dëkk bu mag bee di Caire, ñu koy wax Égypte, te daara ju mag ji tudd al Azharu Sarif, dugg ci kuliyatu sharia wala xanuun ba amee fa licence, ñibbisiwaat ci réew mi di jàngale ci daara sëriñ Murtala yi. ci noonu sëriñ Murtala ci la ko joxee mu jiite daaraam jooju nekk Thiès, nekk directeur ba suñ jonni yàlla tey. sëriñ Fàllu Buso Aas moom lañ jox tombub tey bii ngir mu jàngatal nu julli gi sëriñ bi julli woon ci géej gi, yan bind lañ ci war a mën a jëlee ngir mën koo jariñoo ñun ñi nga xam ni ay way topp lañ ci am saawoom. kon dañ koy bàyyi kàddu gi mu dikk ak ñun ci mbind mi, nu jël sunuy xalima ak sunuy këyit jéem a taataan ngir yeesa sunuy àlliwa. sëriñ Fàllu kàddu gaa ngoog, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين بوكي جلدي بوكي طالبي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi leen di nuyu mbooloo mi nga xamante ni ñoo nekk ci biir groupe bi ñu tuddee at-taawunu fi diini wal xayaa ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ku nekk ci turam ak santam waaye di nuyu itam sunu mbokk Serigne Mortala Fall ak Serigne Moustapha Kamal mi nga xamante ni moo ubbi jataay bi di ndokkeel nag mboolem jullit yi rawatina mboolem taalibe yi te ndokkeel googu itam ñu jiital ci kilifa yoon wi di as Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafidahullahu wa raahu wa nasarahu wa tawalla ñoo ngi ñaan yàlla mu yàggal ko fi te may ko wér-gu-yaram ba mu àggale mboolem naalam yëpp te ñu ànd koog moom ñoo ngi ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wi di weeru safar ak bis bu tedd bi nekk ci biir muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di bisam ndigal di ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala liggéey bii nga xam ne yéen a ngi koy def yéen groupe at-taawun fi diini wal xayaa ak ñu mel ne yéen ñi liggéey ci tasaare njàngalem lislaam te ci biir njàngalem lislaam moomu dégg na Sëriñ Tuubaa ci lislaam ngeen du ko tasaare loolu ñoo ngi leen ci sargal di leen ci ñaanal yàlla sunu borom mu defal ñun ñëpp ngërëmam tañ tase ci itam ak ngërëmal sëriñ bi te defal ñu ko mu nekk ibadatan maqbula inda allahi tabaraka wa taala wa xidmatan maqbula ladal abdul xadim radiallahu anhu di xamle nag mbokk yi tomb bi ñu santoon mooy salaatu sayxi fil bahr mafhumuha asbaabuha asraaruha wa maada nastafidu minha loola nag histoire la te histoire nañ la ko nettalee nga koy waxe bu guddee mu gudd su gàttee mu gàtt waaye balañ ci tàbbi ñi xam rek ne kii di Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak njàmbaarteem lu mat di waxtaane la waaye ak gëmam yàlla itam tabaraka wa taala gëmam gu dëgër googe lu mat di waxtaane la ndax yooyu day def ci ñi ko xam te bëgg caaro yi buñ ca royee dañuy am njàmbaarte ak gëm yàlla goo xamante ni danañ raw ñu bari ci roy googu ñu koy roy moo tax ñu koy war di waxtaane te bala ñuy dugg ci julli géej gi nga xam ne ak njàmbaarte gu wér nga ca waaye gëm yàlla gu dëgër nga ca dañuy xam ne moom sëriñ bi radiyallahu anhu ba mu daataay yegg ci julli géej gi itam naka jëkk jàmbaar la woon naka jëkk gëmum yàlla gi itam gu kawe la woon loolu nag dinañ ci indi ay tomb yu néew bala ñuy dugg ci julli géej gi ngir lay taaye ko tomb yooyu ba ci njëkk mooy wane woon na ak njàmbaarte gu rëy aku fit nag ca ba fi way juram di Maam Mor Anta Sali bàyyi ko wuy ji boroomam ci situation boo xamante ni bu doon keneen mën na caa bañ a doxale nam ca doxale waaye ak ngëmam ak njàmbaarteem moo tax mu doxale ca nam ca doxale loola nag mooy biñ gungee way juróom Maam Mor Anta Sali ba jébbal ko boroomam tabaraka wa taala ca biir armeele deqale booba am na lu fa xew loo xamante ni day tegtale ak njàmbaarteem
gu yàgg ci moom itam bala ñuy dugg ci julli géej gi ndaxte mbokk yi ca biir armeeli Deqale ya bañ dencee Mamor ba noppi kilifa ga doon jiite jullee ga ak denc ba dafa woo sëriñ bi ne ana Ahmadu booba jamono jooju noonu lañ koy tuddee mu jéggat fekk ma nga ca catal mbooloo ma ngir bañ buuxante ak xat-xatloo mu ne mu wuyu mu ne ko jegesil mu jéggat tuuti ne ko boo waxee ma dégg la kilifa ga itam wax ju rafet jaal ko way jur wi fi jóge te nekkoon seen xarit nekk kóllëre ci ñoom wax itam taxawaay ba mu daan taxaw sàkku ci sëriñ bi itam ne ko dañoo bëgg wut ab délégation bu ànd ak yow ñu dem ca buur ba Lat Joor jaal ko kii nga xam ne nii mooy Mamor ndax daana ko taxaw Mamor daana ko taxaw di ko àtteel nekk ku ko daan xelal ci wàllu diine kon rafet nañu dem jaare jóg bañ waxee seen wax bu noppi itam ñu samp la fa nag fa way jur wa nekkoon nga féete fa bu loola gisuñ ci dudul jàmm ak yiw waaye ñooñee seen wax ji la muy am solo lépp ak la muy rafet sëriñ bi akuk dogoom dana leen ginnaaw ba mu leen santee ci njaal mi rafetlu seen kàddu dana leen nag dem ca buur ya nag moom duma ko man ca saasa la leen tontu foofa njàmbaarte ga mu ngi tàmbulee foofa ca saasa ca biir armeel ya néegewu ko fenn ne leen duma mën a dem ci ay buur ndax su ma amee aajo yàlla laa koy diis muy borom aras ca ginnaaw ba mu sadd ca bayitam yu am solo yooyu ji qaalu liyarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tughni kulla ma xiin ba mu defee loola nag niti àdduna yi nga xamante ni àdduna leen ñor ñoom seen dënn dafa rëcc waaye nit ñu baax ñi itam seen dënn rëcc na ñee muy niti àdduna lim bàyyi àdduna jaaxal leen te toll ci ko waxtu woo xamante ni war na koo soxla ñee di nit ñu baax itam gis nañ ne kat ndaw a ngi nii loo xamante ni fa muy yóotu kawe na ñaar loolee daa wax ne ak njàmbarte ak gëm gu wér cëng moo koy maye kon loolu itam benn la ci lu ñuy lay taaye julli géej gi wane ne njàmbarte ak gëm yàgg na ci moom beneen ba ca toppaat mbokk yi mooy bi ko tubaab yi yóbboo Ndar moom sëriñ bi radiyallahu anhu te def seen àtte boobee te fas yéene koo yóbbu te teg ko ci ak tooñ te moom mu bëgg a dem boobaa itam war nañu fàttaliku ne kilifay Ndar ña diine ñoroon te fonkoon sëriñ bi lool defoon nañ délégation te def nañ lu rafet tam ba fekk sëriñ ba fam nekk ca Ndar ne ko ñun day dañoo amoon xalaat te mooy dem ci tubaab bi tinul la fa ñaana la fa intervention ba du la yóbbu ndax xam nañ li ngay jariñ ci biir réew mi xam nañ sa jóge fi dem ci bitim réew itam li muy lor waa réew mi wax seen wax ju rafet bañ noppee sëriñ bi ne leen ah li ngeen def rafet na seeni jéego rafet na waaye nag li ma bëggoon intervention bu ak tinu googu moom ngeen teg ko ci suuf te bàyyi ma ak sama boroom ndax lu ngeen ma yërëm ak lu ngeen ma bëgg sunu boroom moo ëpp ci man yërmande moo ma gën a bëgg ci yéen te moo gën a ëpp gën a xam itam lan mooy sama maslaha ñooñu nag xam ne kon kii décision boppam la te fii la teg yegg ci njàmbarte ak gëm yàlla ca loola ca la woo alaaji Muhammad Njaay maa béy radiyallahu anhu ci am taax nañ koy waxee ba diktal ko bayit woowee muy asiru ma al abrari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru loola ak njàmbarte ak gëm la moom itam bokk na ci li tax ñu koy laytaay la ngir wane njàmbarte gi mu ne ci julli géej gi itam lu mel ne loolu yàgg na ci moom kon loolu mooy ñaareelu xew-xew bi ci
ci ak njàmbaarteem ñu jàll ci bi ci toppaat ba ca toppaat mbokk yi ku nekk xam na ne sëriñ bi dafa doon noon jàng ak jàngale yore woon daara waaye wuutu woon ca daara ji itam mooy juróom Maam Mor Anta Sali te koo xamante ni lañ la xame woon mooy jàng ak jàngale nga xëy daara ja xumb lool nga dajale ñëpp ñu taxaw ci sag dogu ak seen jàmbaarte nga jox leen benn information ci génn ak bëccëg ne képp koo xam ne jàngam kese moo la fi andi woon bis na ko tey man ngaa seeti koo xam ne jàngalem kese moo ko yëkkati ngir nga sàkku fi xam-xam boobee waaye koo xamante ni nag yoon wi ñu bëgg a xàll bëgg caa jaarale suñu bopp yoon woowee xemmem na ko mën naa toog ba waxee loola ña ëpp ca daara ja dañoo dem ñu néew des fa loola ak njàmbarte ak ngëm moo ko ne ak xam ne jàngale baax na waaye théorie kese te ànd ak pratique xam-xamu kese buñ ànd ak jëf amul solo dafa bëgg lañ doon jàng asar ja jeexit ja làggi ci seeni cër ba fuñ jëfee jëf xam-xam boo xamante ni day dëppoog lañ jàngoon kon bàyyiwut jàngale waaye dafa sensé méthode am njàmbaar teg sensé méthode nag boo xam ne ñëpp ca lañ doon jaar nga xëy sensé ko te am ca googu dogu ku jàmbaari wut koo xamante ni mbiram ñëpp la koo bàyyi ak yàlla ku melut noonu du def loolu boobee itam la def loolee na ëppoon ca daara ja dem ña fa des la muy tuuti ñoom ñoo sos yëngutum bu mag bii nga xamante ni ginnaaw bi lañ ko xamee ci almuridiya loola itam kon dafay tegtale ak njàmbaarteem muy defe naa ñetteelu mbir mi ñeenteelu mbir mi mbokk yi ba tey ñoo ngi lay taayal julli géej gi ngir ne ak njàmbaarte la ak gëm yàlla gu wér gu dëgër mooy taxawaay ba mu amoon ca Daarul Mannaan ndax ba nga xamante ni mbaaxaan cubbu Fatma ak arma ba mu rëpptaloon te njor seeni ngànnaay wut si Daarul Mannaan booba day am na ñoo xam ne saalit nañ ngir njàqare waaye sëriñ bi moom loolu yëngalu ko yëgul ne sax ñoo ngi ñëw waaye am na ci ñoo xamante ni bañ jaaxlee def nañ délégation ba ñëw ci sëriñ bi sax ne ko cey soo génnoon abal ñu sax day ndax ñu mucc ci ay wii ñu dëgmal lu baax dong lay doon waaye sëriñ bi dalal leen ne leen baye boo ngeen dal rek te xam ne ñaari kuy sax du fi mbëkkante jàmm ak salaam rek moo fi xew boobaa njàmbaarte gi mooy lam leen wax dane leen noon baa ngi ñëw waaye man yaakaaruma xarit bu ma ciy jàppale man Sëriñ Tuubaa te ragaluma noon bi te sama mbir yëpp maa ngi ko bàyyee yàlla tabaraka wa taala lam arju sadiqan walam axaf aduwan wa zimaami bi yadillah way xasidaam googee muy rabbi bi ma yasrahul azhana qad fajaa tënke ko rahmaanu rahim jox ko Mouhamad Fall moom Touba moomee mu koy jàng ba arma bu dikkee itam histoire nett na ne jàmm ak salaama ca mujj te lañ doon amuñ ko te sëñ bi mucc na ñam àndoon tam mucc na loolu ak ngëmum yàlla ak wéetalam yàlla ak njàmbaarte moo ko mayoon loolu itam laytaay la ci njàmbaarte gi mu wone ci julli géej gi ñu jàll ca ba ca topp xëy na moo ciy mujj naka noonu itam mbokk yi nañ seetlu koo xam ne dañ koo jàpp yóbbu ko ca bitim réew teqal ko koy mbokkam ak i taalibeem mu nekk fa ne fa cundum des fa yàlla tabaraka wa taala ak yonente bi ak alquran teewut nasaraan yi di ko teg lu nekk nit ñi ñu sàggan ñañ ko booleel tam di ko teg naqar wu nekk ba bis commandant ba xaalis bañ ko daan jox muy fukki dërëm ji te nangu koo laal di ko sànneeg di ko suul ñooñu dajale ko ba mu bari
ngir ne xëy na dañoo yaakaar ne lim dajaloo wut tax waaye bu baree dana ko téye ba commandant ba ñëwee ne ko jëy ne ko jëral lii mooy sa yàlla sëriñ bi dafa fob loola ngir meral yàlla ak mer liñ bëgg a suufeel yàllaam ju dëgg jooju muy tabaraka wa taala ba sànni ko commandant ba mu xaañ ko loola ak jàmbaarte moo ko ware ak gëm yàlla gu wér taxaw ne yadi li mughnin karimin nafiin samadi laa di drahima tati min sulaytin di ko wax ba ñaq kooku ak bëgg yàlla ak wéetal yàlla ak njàmbaarte ak ngëm moo tax mu def loola ne bu ko doon defantu aw ay da ko cay fekk waaye jàmm ak salaam rek moo ci mujj ngir ak njàmbaarteem ak ku gëmam yàlla lim nekk ci wéetaay gu tar ak i xat-xat ak teqale ko gi mbokkam ki taalibeem yëpp moo daan noddal boppam di la xaamal boppam di jullil boppam léeg kenn du taxaw ci ginnaawam moo tax nag yàllaam jooju ak diineem jooju jaraloon ko lu nekk lu nekk daf koo jaraloon moo tax bis mu toog ak yenn kilifa moom sëriñ bi nodd jot mu ne dafa mel ne waxtu waa ngi jot wala bokkam toogal moo ne waxtu waa ngi jot teema seeti ku jóg nodd fekk sëriñ baa ngay tàngal attaaya ba yëkkati baraada ba sëriñ bi ne ko ana lu dox sa yow mii ak nodd li la diine defal lépp te gisuma loo defal diine ana loo fi la diine féete fépp ana yow foo féete diine ana lu dox sa digganteeg nodd loola xaal ja jàpp ko moom sëriñ ba mu bàyyi baraada ba kaas yaag mbuum maag ndox maag yëpp na rajax mu jóg yëkkati ak nodd ak moom wuti jàkk ji moom sëriñ Tuuba loola mbokk yi du rëy bind bu rëy la boo xamante ni itam kam yi yar sañ koo wax bu defee lu dul noona ca saasa la koy femm loola ak ngëmam yàlla ak njàmbaarteem kon nag mbokk yi loolu laytaay la ci ne ak njàmbaarteem ak gëmam yàgg na ci moom ñu doog di dugg nag ci julli géej gi mbokk yi day julli géej gi lu dëggoo dëggu la ndax ki ko nettali ak dëggoom koo xamante ni xam naa ko ndax toog na maak moom te booba naagut muy al imam sëriñ Moodu Xari Faa Ñang Buso nekkoon ilimaani Gédé Buso di doomi sëriñ ma Sàmba Faati kooka di doomi maam sëriñ Buso be sëriñ ma Sàmba Faati ak maam alxaaji Mbàkke Buso ak sëriñ Cheikh Omar Buso ñoo bokk way juru góor ak bu jigéen al imam sëriñ Moodu Xari Faa Ñang Buso mi rahimahullah wa radiya anhu moo nettali julli géej gi te nee na sëriñ bi moo ko nettali xanaa nettali bi gàtt de mbokk yi te man toog naag moom ak takkusaan mu ne sëriñ bee ko woo moom sëriñ Moodu Xari mii ñu ànd ñoom ñaar rek sëriñ bi di ubbi ak kees gu mu ubbi ànd ak moom ñu jàll mu tëj kees gu mu ubbi ñu jàll ñoom ñaar mu tëj ba sori lool ci biir kër gi sëriñ bi ne ko li ma bëgg ci yow yombut ndax dama bëgg a yar baay yar doom loolu laa bëgg ci yow moom mu wax ñu ne moom sëriñ Moodu Xari ca jataay ba ne sëriñ bi moo yar way juróom di sëriñ Masamba Faati Buso loolee mu defoon ci moom la sëriñ bi ne moom la bëgg a def ci moom mii mooy yar way jur yar doom te loolu yombut nee na ci jataay boobee mooy ko wax may dégg nee na sëriñ bi nettali na ko ci yoonu géej gi la nettali yu bare te nettali yooyu benn li ca fàtte wut ba keroog muy wax ak ñun di ñu ko nettali ñooñu te man luy jataay ba maa ko fekke sëriñ Moodu Xari moomu itam nag moo nettali julli géej gi te nee na sëriñ bi moo ko nettali ñu enregistré ko ci cassette bañ koy enregistré jëmm yii teewoo woon nañ ko sëriñ Basiiru Mbàkke moom Cheikh Saalihu Mbàkke rahimahullah wa radiya anhu al imam sëriñ Muhammad Mamun Buso imaamu Jaamia Tuuba ak sëriñ Bàcc Buso
mi taawu sëriñ Modou Khary Fagnang Bousso mi ak jëmm ji ñu wax sëriñ Mortala Cissé ak ku ñu wax sëriñ Modou Gaye ñaar ñu mujj ñii laa xamut waaye ñett ñee moom xam naa leen fekke woon nañ ba ñuy enregistré waxtaan wi ci sëriñ Modou Khary Fagnang Bousso te julli géej gi ca waxtaan woowee lañ ma jox ma doon ko def arab ca laa ko gisee ñu def ko ci wolof bind ko waa këram jox ma ko moo tax ma am sañ-sañu nettali ko te xam ne lu wér la nii la tëdde woon ni ko sëriñ Modou Khary nettalee moom julli géej gi nee na dafa mel ne sëriñ bi yàgg naa jaaxal noonam ya te kan mbokk yi ñu xam ne li sama commentaire bopp la mooy lu fi jëlee sëriñ bi yàgg nañ koo fexe lu faagaagal ab bakkanam yàgg nañ koo fexe loola nag ca lañ nekkoon bi sëriñ bi nekkee ci kaw gaal gi tubaab yi ñàkkuñ ñoo xamante ni daanañ diisoog ñoom ci mbiru sëriñ bi ba mu leen jaaxalee ñàkkul itam ne ñooñee ñu daan diisool ñoom tubaab yi xam nañ dara ci lislaam ak sariya am na dal koo xamante ni diisoo nañoo moom ne ko nu ñuy def ak jëmb ji te jublu ca sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waaja ne leen kii ma gis day bala ngeen a am ci moom ab bunt da ngeen di fexe nii mu gëme diineem ji gëme ko yàllaam ji ngeen fexe ba génne ko ci loolu fexe bam def ak mooy yàlla te gis naa ne li tax ma xam ne waa ji am na dara xam-xamu diine yi lislaam dana leen da ngeen di fexe ba waxtu julli raw ko xam naa fexe ba waxtu julli raw ko ba jeex tàkk du yomb waaye li ñuy tuddee al waxtul muxtaar ku mel ne moom mii su ko rawee rek day mel ne julliwut ndax day rëy fa moom ak mooy yàlla la koy jàppe te boobaa su defee loola rek bañ a julli ca waxtu rek lu ngeen bëgg ci moom da ngeen ko am ah gaañ a dégg loolee leen waajoo jee xelal waaye ñu ne ko tubaab yi ne waajo ah ñun de dañoo jaaxle ci moom ndax jéem nañ koo gàllankoor waxtu nekk ngir dox digganteem ak julli yeggoon na sax ñu tëj ko ci barab bu xat lool muy ab kasata xat lool ngir bëgg mu bañ a mën a génn bay julli waaye seetlu nañ ne suñ yaakaaree ne du mën a génn fañ ko tëj rek bu waxtu julli jotee mu ne mëll ci bitti julli ak julleem kon nag loolu daal jaaxal nañ ci kon kii lu ciy pexe waaja ne leen noonu ngeen ko bëgg a doxale du ni de noonu ngeen ko bëgg a doxale du ni kaay ma wax leen nu ngeen di def kii pexe ngeen di def ba mën a jot ci moom kii ma gis yegg na foo xam ne ci gëm diineem ji ak diineem ji mu am da ngeen di fexe comme niñ ko waxe woon waxtul muxtaar raw ko li ma leen di xelal nag mooy da ngeen di seet waxtu julli goo xam ne waxtu muxtaar wa dafa xat jël leen lu mel ne tàkkusaan xam nga kii xam na dara kon ci lislaam ne leen jël leen lu mel ne waxtul muxtaar li salaatil asri julli tàkkusaan waxtu wa dafa xat jël néeg leen ko ba waxtu wu mel noonu bu jotee ngeen gàllankoor ko bu dee jàpp ana nan ngeen koy gàllankooree ci am jàppam mooy da ngeen di wut ak jigéen mu taxaw ci wetam rek su jàppee ba noppi mu fexe ba jonjong moom laal ko boo boobaa dana fay nekk di baamtuwaan jàpp ma saa su jàppee na ko laal jonjong ko bu ko defee buy def loolu waxtu wa di dem ba bu waxtul muxtaar yu jeexee li ngeen bëgg lépp da ngeen ko am gaa yi ne ah loolu de pexe la tubaab yi ne loolu de pexe la lépp ñu ngi ci biir kaw gaal gi kat ak ci biir géej ga
nee na sëriñ bi ne sëriñ Modou Khary waxtu tusbaar jot nee na ma jàpp na ma daan jàppe jullee na ma daan jullee kenn gàllankooru ma ci lenn ndekete seen pexe mooy ñang may nekk ca waxtu takkusaan nee na ba waxtu takkusaan wa jotee ma jàpp jigéen jooju ñëw jonjoog man ma baamtuwaan jàpp ma def ko xëy na 2 yoon ba 3 yoon ba waxtu muxtuwaar wi di sori rek ma njëkkanteeg jigéen joojee jàpp mu gaaw njëkkanteeg moom jël sama der bi sànni ko ci kaw géej ga dem julli ji kon sëriñ bi mucc na ca pexe mooma muy pexem gàllankoor giñ ko doon gàllankoor ngir bañ julli ca kaw gaal ga ngir gàllankoor ko ba waxtu yi raw ko te boobaa lañ bëggoon lépp dana ko am waaye sëriñ bi gëm yàlla tabaraka wa taala ak wóolu gim ko wóolu dara daf koo jëralut bakkanam bii ak fonk bakkanam bii di ko jaral waxtu julli di ko raw tam am ca mennam pexe donte bakkanam da cee des loolu nag mbokki jullit yi mbokki taalibe yi niveau bu kawe la ci gëm yàlla kenn du ko defantu ku ca niwoom yegg yaa koy def ku mel ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ndax yëmu ca sëñ Modou Khary nee na sëriñ bi dana ko dafa digal derba ba mu cëppeeloo ca ndox maag derba ba noppi ca kaw géej ga dafa wax der bi ne ko bu la gaal gi raw mooy vitesse wi gaal gi daw na der bi làng ak moom di dawee noonu nga xam ne der baa ngay daw gaal gaa ngay daw te rawante wuñ lépp tubaab ya ak noon ya di ko seetaan di gis mu ne nag sëriñ bi wax sëñ Modou Khary ne ko su ma defutoon noona wàcc ca der ba sànni ko ca géej ga wàcc julli su ma ko defutoon waxtu muxtaar wa dana ma raw te boobaa liñ bëggoon ci man lépp danañ ko am lii day mbokk yi rëy na kawe na waaye la ca ginnaawam moo gën a yéeme mooy wax nañ ne sax nee na xamutoon ne bu wàccee ca ndox ma ba kanam du ca des waaye gëm yàlla ga moo fa yegg ak ñàkk a jëfee ndigalal borom bi daal tabaraka wa taala daal dara jëlalu ko moo tax mu def lam def te moo ne mu tegal ca sëñ Modou Khary lu gën a yéeme itam mu ne ko moo ne xanaa xamoo ne day ba ma génnee ci sama kër ga ca Mbàkke Baari ca Jolof ci fukki fan ak juróom-ñett ya ci weeru safar wa ba ma fa génnee ba keroog muy julli ca géej ga ca gaal ga ci géej ga defu fi luy waral muy yeesal am jàpp loolu ku nekk xam na ne ni karaama la bu kawe nee na ba mu génnee Mbàkke Baari ba keroog muy sànni daram ba ci géej ga diggante boobu day defu fi luy waral yeesalam jàpp waaye nag dafa jàppee waxtu julli ak julli ci boppam daf koo jàppee gan gu ko gane si te gan gu la gane si danga koo war a teral ci yàpp wata boor wu yees peq terale ko kon julli lum jegeenteeg morom je julli bu nekk ak njàppam moom sax daf caa yale ak yére yi boppam loolu nag koo xamante ni sëriñam noonu la ko julli jaral nga xam ne julli gu nekk akum njàppam ak colam loolu nag beneen niveau la nag boo xamante ni kawe na lool loolu itam nañ ko bàyyi xel
ba ca toppaat mu ne sëñ Modou Khari ba tey lim nekk ci tukki géej gi lépp moom sëriñ bi ak coono yaag nattu yaag yépp yi ko doon dal amul ci benn bum sàkku ci boromam ci mu may ko ca dara mu doxale nattu ba ci moom wala nattu ba jaare ci kawam ci nangam ak sàngam lu dul xew-xew boobu mooy julli géej gi boobu daal sàkku na ci boromam mu jàpp mu may ko mu sànni deram bi ci géej gi ba julli ji nee na leneen li fi xewaat yépp ak lum bari ak lum tiis na ko borom bi wàccee ci kawam lay bàyyi mu tëdde noona loola nag may dëggal bayit ba mu waxoon ci Masaalikul Jinaan ne fu dogalu borom bi jengal jëm fa te bu ci am mettitu xol fa haysuma yajri qadaa'u rabbi fa millahu duna tirabil qalbi kon nii la sëriñ Modou Khari Faañang Buso rahimahullahu wa radiya anhu nettalee julli géej gi du mën a gudd ndax histoire la bu fi jaar ba jàll ka histoire bi xewoon ci moom muy al Abdul Xadim radiyallahu anhu moo ko nett sëriñ Modou Khari Faañang Buso mu nett li ñu ko amuñ sañ-sañ di ko détaillé ak di ca yokk ak di ca wàññi nam ñu ko waxe woon lañ koy waxe moo tax bu gàttee noonu la waaye nag noonu la tëdde ñu déggee ci ni itam ni sëriñ Modou Khari waxee te sëriñ beeg ko nett li jullit tàkkusaan la woon kon loolu nag ana yan bind lañ ci mën a jële mën nañ cee jële lu tollook juróom-ñeenti bind ci tënk bind ba ca jëkk nag mooy ahamiyatu salaati la dal abdul xadimi radiallahu anhu mooy fa sëriñ bi tegoon julli daal kawe na rëy na ndax lu koy jaral muy cëppeelu ci ak géej tey bawal ci waxin du ab mool ci zahir xamuñ fu mu xamee géej ba noppi julli jaral ko mu cëppeelu ci géej te xamul fa muy mujj loola kon ku nekk xam na ne fam tegoon julli kawe na kon nag murit loola lañ cay roy ci fonk julli ak jox julli lam yeyoo ci gëdd muy benn bu ñaareel ba ci bind yiñ mën a jële ci julli géej gi mooy ahamiyatu adaa salaa fi waqtiha al muxtaar mooy importance bi bu julli amee importance ak wàccuwaay bu kawe boobu itam jooxe ko ca waxtu muxtaar wañu tànn wa nga xam ne def ko ca moo gën te mooy daanaka rawatina njëlbeen waxtu wa loola mooy dëggal inna salaata kaanat ala al muminina kitaaba mawquuta julli dafa am waxtu kon ngal la murit buñ dee julli itam buñ ko yeexe wax ca waxtu wa nañ ko def ca waxtul muxtaar wa ngir roye ca abdullahi wa xadimu rasulillah waaye di yeexe julli nag te amoo benn ngànt nag amul solo muy ñaar kon ci liñ mën a jëriñoo ci julli géej gi ba ca topp ci lañ ca mën a jëriñoo mooy ñu xam ne aadaauhu radiyallahu anhu aadaauhu kaanu yaarifuuna mada tamassukihi bi diinihi wa mada tadayyunihi sadidayn mooy yéefar yi day xam nañ ne ay yéefar lañ yu piire noonam yooyee ay yéefar yu piire lañ woon yu caaxaan ci seenu kéefar waaye lañ ca ñàkk caaxaan lépp xamoon nañ ne kii ñu jàmmarloon nag fam teg diineem jàk fam teg yàllaam ja kawe na xamoon nañ tam kii ñu jàmmarlool muy Sëriñ Tuuba ku am diine la te fonk diineem kon nag jullit murit boo nekkee ab jullit
na nga fonk sa diine na nga am diine ngir roy ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. ñeenteel ba mooy aadaauhu radiyallahu anhu noonam ya kaanu yastaciinuuna bi gayrihim mimman lahum ilmun wa diraaya bi sariati al islamiya lil xaylulati baynahu wa bayna ibadati llahi lil wusuli ila ahdaafihim alxabisa. mooy nañ xam nag ne nooni Sëriñ Tuubaa ya daanañ wuti ndimbal ci ñeneen ñoo xam ne te man nañoo nekk ay jullit de wala ñu bañ a nekk ay jullit waaye am nañ xam-xamu diine, daanañ sàkku ndimbal ci ñooñe ngir am ay pexe ngir mën a jekku Sëriñ Tuubaa. daanañ sàkku ndimbal ci ku am xam-xamu sariya ngir ñu jëfandikoo xam-xam boobee mu am def ko ngànnaay ngir mën a jekku sëriñ bi balañ soxla ci moom am ko. ndaxte kii leen xelal ne nañ wut ak jigéen goo xam ne fu mu jàppee na jonjoog moom am na lu mu xam ci sariya. kii ne leen kii dem ba xam ne al waxtu daruri daa am ak al waxtul muxtaar ci julli am na lu mu xam ci sariya. kii xam ne itam al waxtul muxtaar ci julli takkusaan bokk na ci yi gën a gàtt am na lu mu xam ci sariya. kii xool sëriñ bi ba xam ne ku am diine la koo xamante ni mooy yàlla dong ngay tax tubaab bi am ci moom pexe am na lu mu xam. kon yéefar yi daanañ sàkku ndimbal ci ñeneen ngir mën a am pexe yuñ jëmale ci sëriñ bi radiyallahu anhu. waaye bokk na ca bind yee itam mooy juróomeeli bind ba mooy imaanuhu alqawiyu bi rabbihi wa intidaaruhu alfaraj min rabbihi ila axiri lahza. mooy gëm gim gëmoon yàlla mu Sëriñ Tuubaa ak du naagu itam ci yërmande yàlla ak lu jëf ya xat-xat-xat. loola itam daf caaroyee nag nit ñu baax ña, ndaxte yónnente ya yàlla daana leen teg ay nattu ñoo seenu nit bañ dem ba nga xam ne buñ doon niti kese dañeen saalit. xam nga dem ba ne mata nasrullahi, ñoo ngi nii sonn nañ kañ lañu yàlla di dimbale, mu ne ala inna nasrullahi qarib. loolu itam sëriñ bi itam mënoon naa ba mu sàkkoo ci boromam sànni der ba rek mënoon na ko sànni ci njëlbeenu waxtu wa, waaye muy dem ba gën a ñàkk pexe na ko yónnente yaa doon def sunu borom doog di ñëw ak walloom. kon loolu itam bind la bu rëy ci ne jullit du naagu du saalit. noonee nga xamante ni moom sëriñ bi radiyallahu anhu ci ba mu daa déyalante ak boromam yàkkamti wutoon, def na ci ay ati at doog di yegg fam yegg. wax na itam dañ na ay coona yu nekk doog di am ngërëmal yàlla. nabbahtukum ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. wax na itam déyalante naag saa borom ay at naajeytuhu jalla awaaman waaye wa karramani. déyalante naag saa borom ay at teraanga ja doog di ñëw naajeytuhu jalla sinin. waaw loolu itam day tegtale ne ab jullit bu nekkee ci lu baax jërul muy yàkkamti na ca nekk rek, waaye nekk ci ne cuut rek ne la ma bëggoon awma ko laay bàyyi, loolu la ñuy bañ. loolu kon ba tey itam ci bind yi la bokk na ci bind yee te mooy juróom-ñaareel ba wala juróom-benneel bokk mooy law araada rujua ila watanihi l asli lama qadaru ala manihi wa huwa fi ardil bahr. li kenn du ko werante mooy sëriñ bi bu bëggoon a ne wañ ñett ñibbisiwaat Tuubaa ci ay toolam ak i taalibeem ak dëkkam ak i mbokkam ba mu sànnee deram ba ca géej ga te ne der bi bu la gaal gi raw bu ne woon der bi ñibbil Tuubaa ca waa xam Ndakaaru ba itam mu dëpp. waaye goreem ak lam digaale woon ak boromam ci ne day yenu natt yi, ngoram googee ak njàmbaarte googee moo tax mu dellu si waat ca gaal ga, waaye su bëggoon a ñibbi de. moo tax nag ñi yàlla mayoon
ab gis-gisu xol ñu koy wax al basira ci nit ñu baax ñi ku mel ne seexul mustahin al kumlayli bokk ci waa gànnaar nee na woon bañ fi ba fi tubaab bi jëlee sëriñ bi yóbbu ko dana ne moo bëgg a dem de sëriñ boobu ma gis moo bëgg a dem de ndax law saa adama al xuruji lama qadaru ala ixraajihi min diyaarihi moo bëgg a dem de su bëggutoon a dem kenn mënu ko fee déplacé lu toll ne Chypre moo bëggoon a dem kon moom itam su bëggoon ne wañ ñett ca kaw der boobee mu teg ci kaw géej ga muy daw te ne ko bu la gaal gi raw mu am vitesse boobu su ne woon der bi ñibbi waatal ma ca waa xam Dakar ba tubaab yi dañuy toll fa la naan ma ngay dem donc duñ ca man dara waaye ak ngorom ak lam diggee woon la fas yéene wuta dëpp akub dogoom ku rëy kon loolu itam nañ koy bàyyi xel luy su bëggoon a ñibbi foofare ñibbee juróom-ñaareel ba mën nañu cee jàng itam nim fonke julli ba jàppee ko ak gan te ganam googu fas yéenewu ko berndeele yàpp wu fanaan wala cere ju fanaan waaye daf koy berndeele terale ko yàpp wu yees yàpp wataboor wu yees ak cere yi lay te mooy jàppal ko njàpp mu yees peq julli gu nekk ku njàppam julli gu nekk ku yëreem ju set yu laab loolu lañ cey dégg mooy war nañoo roy ci moom nam fonke woon laab akuk cet ci ñu koy dëkkee rawatina buñ dee julli julli ku nekk nag nga boole ko kum jàpp loola warees na ko mën a roy ci sëriñ bi radiyallahu anhu ci julli géej gi juróom-ñetteel ba mooy ridaauhu bi qadaa illahi wa qadarihi waxoon nañ ko mooy nim nangoo gërëm loo dogalab yàlla lu yàlla def neex na ko loola manes na ko fee jànge ci fii ndax loolu mu wax ne benn xew-xew bii dong la ma sa ñaan yàlla ne ko na ma ko jaarale nii sunu borom may ko waaye ci def yëpp na natt bay dikke rek lay bàyyee mu jaare ci kaw ak du metti du jàmbat loola kon gërëm loo dogalab yàlla wala mën a yem bi ca mujj nag mooy kaana yaxaafu alwuqua fi maasiyati rabbi alxaaliq wala yaxaafu alwuqua fi halaakin muxaqaqin Sëriñ Tuubaa mii mooy yàlla la gënoon a bañ gën koo ragal gën koo moytandiku moom la gënoon a ragal gën koo bañ gën koo moytandiku ci seen deegu xonq coy ku cay tàbbal boppam ndax ku ne bëgg na cëppeelu ci bël ndox muy bëli géej gu toll ne océan Atlantique muy géej ak Ndakaar gu yaatu gii dox Sénégal ak Amérique nga cëppeelu ca te doom mool doob léebu dëkk Bawol ci saahir xamoo ndox ku ko defoon dañ naan kii dafay xaru dafa bëgg a rey boppam waaye nag moom dafa nattale mooy yàlla ak bakkanam joxe bakkanam gënal ko di mooy yàlla loolu kon mbokk yi wax ji gudd na ci ay détails waaye bind yi kese la yoo xamante ni suñ ca jëloon itam nag mu doy ñu ay bind ci sunu dund danañ yokk ak ngëm yàlla dana yokk sunu njàmbarte dana tax itam ñu gën a xam ci ñu àndal mooy kan ndaxte mooy ka waxoon ne ad-durru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa sudan njariñ ak loraage ci yàlla dong luñ koy séentoo man danna gayrallahi yughni aw yadur fa daaka fi daarayni doo kaddin wadur boo xamante ne niveau boobu la yeggoon moo tax nag mu def lii defe ko nii ñu war ci roy buñ yëggut fam yeggoon tam ñu jege ko ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala màggal gi ñu yegg ci ak jàmm
te fekk waat ko ay ati at te bu ñëw ñu defe ko nam ko bëgge woon dan tasee ci ngërëmal yàlla ak ngërëmal yonente bi ak ngërëmal sëriñ Tuubaa ak ngërëmal taalibeem yu mag ya ak ngërëmal jullit yépp itam te itam luñ ci def itam ñu sellal ko te suñu borom nangul ñu ko defal ñu ko mu nekk ibadatan dig jaamu yàlla ga maqbula la dallahi jalla jalaaluhu waaye defal ñu ko itam nekk xidmatan maqbula la dal abdul qadim radiallahu anhu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf Sëriñ Fallou Bousso am nañu mbégte lool ci waxtaan wa am solo wi waxtaan wi nga xam ni dafa fees dell ak i njariñ gànjaru lool nu mën cee jëriñu waaye man cee defaroo sunu digganteeg sunu boroom fonk lii mënu farataal rawatina nag yi mu wutal ay waxtu te waxtu wu jot nu war koo jooxe nam ko sàkkoo julli mii bokk ca yooyee waxtaan wi julli géej gi nga indi ko ci ay firnde yu dëgër ndax isnaad bi guddut te ñi ko gaw ñépp ay sixa lañ la Ibnu Sirin waxoon rek nee na ba firnde ji lañ tàmbalee laaj isnaad te lii nga indi moom lu ñu mën a dëgër loola ndax càllala gu gàtt la waaye ñi ko wër ñépp nekk ñoo xam ne ñu mën a dellu lañ ci seen ndëgër laay ci sëriñ bi waaye seenu njullit gu wér ak tamit ñoo xam ne ñu ragal yàlla lañ seeni jamono ñi ko teewe ñépp nga indi solo yi nga xam ne mënees na ko jàngatee ci julli géej gi muy sëriñ bi yittewoo gi mu yittewoo julli mooy solo su njëkk si kon liñ ci jàngatee ñun ñi sóobu ci aw yoonam war nañoo mën a roy ci moom loolu léeg-léeg ñi puukarewu suñu jumaa yu rafet yi suñu jumaa yu rëy yi waaye fonk ak jaamu yàlla ak ëpp solo te loolu la sëriñ bi bëggoon ci ñun nga indi tamit julli joxe ko ca waxtu wa nga xam ne moom lañu tànn baax gi mu baax am solo gi mu am solo ni ko sëriñ bi yitte woon képp koy roy ci moom war nga koo mën a royee ci moom waaye tamit noon yi muy ñetteel bi nga xam ne mënees na ko ca jàngatee xam gi nu xam sëriñ bi jàpp gi mu jàpp boroomam jàpp gi mu jàpp diineem loolu tamit nit ki war na ci mën a jàngatee ni fu mu mën a nekk ak lu mën a xew diine moom waru koo sàggane boroomam waru koo sàggane nga indi tamit ni noonu daan nañ sukkandikoo ci lépp luñ mën a pexeel sëriñ bi donte ba dañuy dem jéggaani ku leen xelal ci ay pexe donte kooku ab jullit la sax dinañ ko def ngir nañ ko waxee gàttaayu jullit tàkkusaan moxtaar mi waaye tamit sëriñ bi faat benn waxtu ak yu ne mel yooyu ku jàngi diine ku ci gëstu moo ko mën a xam juróomeel ba liñ ci mën a jàngate mooy ngëmu yàlla yi sëriñ bi gëm gim gëmoon boromam ak ñàkk naagu ci ay yërmandeem moo tax saa yu demee rek day bàyyi lépp yàlla waaye nag sunu borom moom dina ko wutal ak génnuwaay saa su nekk juróom-benneel ba ci li nga xam ne indi nga ko ci liñ ci mën a jàngatee mooy dellu ci réew moom sëriñ bi yomboon na lool waaye jomam ak ngoram tax na mu mën a eggale mission bi ba tey jii nu am ndam lu rëy lii man koo féete ni nga xamee ne ak cant lañ ko woote ñeel borom bi tabaaraka wa taala waaye tamit sëriñ bi fonk gi mu fonkoon julli mu juróom-ñaareel ba jàppee ko gan nga xam ni saa su ñëwee rek lim koy ganale mooy yàpp wata boor waaye juróom-ñetteel ba mooy nangu dogalug yàlla gi sëriñ bi nangu dogal bi ba lu ko yàlla tegoo rek mu tegoo ko waaye tamit moom sëriñ bi di ragal tab bi ci mooy donte bakkanam da ciy des kon loolu lépp buñ ko jàngatee day dellu ca waxi waykat ba nga xam ni moo daan wayal sëriñ bi di sëriñ Muusaa Ka muy waxi sëriñ Fallu lim ñu jàngate lépp ba muy wax me lay sëriñ bi
mu ni du mooy ngir tiit du beew ngir mbég lu rëy rëy du bëgg du bañ du faale lu dul boroomam du jàq du rët du jaaxle du fàtte yonen te mus la tawat lu xew ci kudul boroomam du daw ay noon du yox yoxi ngir pexem nit du sukkandikoo ci mbambu kudul boroomam lu mbir rëy rëy da koy far dolli ak ngëm du yuqi du daw di mbër mu farak boroomam nga xam ne sëriñ bi nekk ku yaatu lool yàlla rekk nekk ci kanamam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax du wopp ba tax mu wàññi jaamu yàllaam du tiis ba mu tax mu xër faratay boroomam ndax julli farata gi lii mu nar a tàbbi nuru na tiis lool waaye ak ngëm yàllaam tax na mu dem ca lu ko ca fekk rek baax na kon mooy li sëñ Fall doon wax mooy ragal a tàbbi ci mooy joxe bakkanam a ko gënal moo tax du dégg noddu mbaati kabarta teewul lu taw taw ak lu liw liw cey boroomam du tab jaba tiim du wuute musu di maamun loolu suñ musaa ko wax du gappro bis du wéeru jullik boroomam du yeexal wenn waxtu te mus la fay faat la koy wax raw na montre mooy boroomam kon sëriñ bi fii la tolloon ci yàlla fii la àggoon ci yàlla fii la ko yàlla tolloon moo tax nun taalibe yi war nañ ci jàngat yooyu bu baax a baax muy julli gu am solo goo xam ni nii ko sëriñ Fallu leeralee mooy solo si mooy yan bindal lañ ci war a mën a jëlee ba tàggatoo ci kon sëriñ Fallu sant nañ la bu baax xëy na suñ toppee commentaire bi dana gudd lool di la ñaanal sunu borom sàmm la aar la ba li nga yéene liggéey lislaam jaare ko ci yoonu si Ahmad Bamba yal na ko yàlla mottali am nañu mbégte di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.